الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax te di leen ndokkeel bu baax ci weeru wu tedd wi ñu nekk te mooy weeru koor, di ñaan yàlla lépp lu ñu ci def rek yàlla nangul ñu ko te fulal ñu ko te defal ñu tawfeex ba ñu fekk ko at yu bare bari te lépp lu ñu def mu nangul ñu ko. comme ni ngeen ko xamee ñu ko baaxoo ànd ak yéen ci daairatu muqaddimatul xidma di daaira bi nga xam ne mooy taxawu lépp lu aju fii ci jumaay Tuubaa ju mag ji. ni mu ko baaxoo ànd ak yéen ci waxtu wi saa buñ ci àggee ci fani koor gi bis bu set muy amal ay waxtaan di tànn ay tomb yoo xamante ni dana yitteel mbooleem jullit yépp. tey waxtaan wi wenn la ci yooyu. tey nag di fukki fan ak benn ci weeru koor wi ci atum 1400 ak ñeent fukk ak juróom-ñaar tolloog benn fan bu njëkk ci weeru mars mi 2026. tey ñi ngi tànn temub jokk ak mbokk, soloom ak anam yi ñu ko mën a defee. jokk mbokk mooy lan ak lan mooy solo si ak yan anam lañ ko mën a defee. foog naa tem la boo xamante ni dina yitteel ku man di doon ci ñun ñépp rek ku mu ci man di doon mënoo génn ci ak mbokk. faaw yàlla bi mu la bindee te laa boole fenn, kon faaw rek tomb bu mel nii dina la concerner, dina la yitteel, ndax dafa aju ci loo xamante ni dalaa ëmb, da nga caa dugg yow. looloo tax muy tomb bu am solo, waaye tomb la bu am solo ndax itam suñu boroom subhaanahu wa taala moo diglee ñu fonk ko. xëy na loolu dina gën a leer ci waxtaan wi incha allah. kon tomb bi daal moom lañ tànn tey ngir jàngaat ko, fàttalante ci ak mbokki taalibe yépp. ki ñu ci àndal tey nag di ku ñu xam ci ëtt bi muy al imam Serigne Mbacké Abdourahmane, di ab jàngalekat, ab yarekat, di kuy ubbee ci lépp lu aju ci diine. fataawaay yi ñuy def yépp da ciy faral di ko taxawee. kon ab jàngalekat la, ab yarekat la, ab kuy yëngu la ci fànn gi te mooy lépp lu jëm ci xam-xam rek. kon tey moom lañ ci àndal. kooku moom xëy na du jar di xamle bu baax ndax xam nañ ko, miin nañ ko ci jataay yu mel nii, miin nañ ko ci ay xalaatam yu leer, miin nañ ko tamit ci yittewoo gum yittewoo lépp lu yitteel mbooloo mi ci seen wàllum diine te mooy li ëmb seen dund yépp rek, miin nañ ko ci loolu. kon Serigne Mbacké la ñuy àndal ci waxtaan woowu tey, muy jokk ak mbokk, soloom si mu am ak ci yan anam lañ ko mën a defee. waxtaan wi nag sëriñ bi dina ko tënk ci ay poñ, ay tomb yoo xamante ni du génn ñeent yi. mooy ba ci njëkk dina xamle lan mooy ak jokk ak mbokk, dina ko xamle mooy lan rek. ba ca topp mooy dina wax lan mooy solos jokk mbokk mooy lan, fan la féete, fan lañ ko mën a gisee. ba ca topp mooy dina wax jumtuwaay yi ñu mën a jokkee mbokk, ci yan jumtuwaay lañ ko mën a jaaree ba def ko. ba ca topp mooy dina wax ci yan anam la jokk mbokk di feeñee. mooy nit ki suy def yii daal dinañ mën a xam ne mi ngi jokk ak mbokkam. kon ci tomb yooyu la sëriñ bi di ñëw ak ñun insha allahu taala.
kon xëy na jàpp nañ ne lool ne képp ko diglu waxtaan wi di nga jariñu bu baax a baax ndax sëriñ bii di ko waxtaanee kuñ miin la ci fànn gi mooy xamul mbokk lool di ko dundal loolu xamees na ko ci moom bari waa na lu nit di soxla ci mbokk gi te xamu ko bu ko laajee dina ko ci gàggante bu baax a baax te loolu yonent bi moo ko digle woon moo ne woon na ngeen xam lu seeni mbokk ndax ngeen mën koo jokk kon xëy na bu ñu ko digloo daal danañu ci ñëwal ci ay leeral kon al imam bismillah. a'uuzu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim. alhamdulillahi rabbil aalamiin. wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa alihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaar, maa ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, béréb bu tedd bi ñu nekk, di tàmbulee ziyaare Mawlana Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ñaan sunu borom gën koo sàmm, gën koo dëgëral, waaye di ziyaare mbokki daayiratu muqaddamatul xidma ñi amal jataay xam-xam yu am solo yi, tàmbulee ci al imam sëriñ Afiya Buso mi ko jiite ak mbokk yi nga xam ne yépp ñi ngi ànd ak moom ci liggéey bi, waaye di ndokkeel mbokk yi nga xam ne dañuy bàyyi xel jataay bi di ci teew mbaa di ko teewul ak fu ñu mën a nekk. ñu ngi leen di ziar di leen al jàmm. sëriñ Mahmoud ñu lay nuyu di la ziar. noonu nga ko waxee, mbokk yi dañoo sàkkoon ñu waxtaan ci jokk ak mbokk, solo si mu am ak ci yuñ ko war a mën a defee. noonu nga ko waxee nag tomb la bu war a soxal ku ne, ndax nit mucc ci, ndax ni yàlla binde nit faaw mu am ay bokk, ñu sant ko nag bokk yooyu mu di ko jokkoon. coobaree sunu borom la nit ami bokk, ne yàlla tëw ko woon mu bind nit ñi te kenn du bokk ak kenn dara. malaaka yi alayhimu salaam bari nañ lool, kenn xamul seen lim ko dul yàlla, waaye amuñuñ bokk yu jokk, ndax kenn ku ne sunu borom mu bind ci coobareem. yàlla bind nit ci anam gum amee bokk ba noppi sant ko mu jokk ko. yeneen bindee fi mala yi am nañuy bokk, waaye yàlla santul leen ñu jokk. kon nit mu am ndigalul amee bokk ba noppi di ko jokk. moo tax incha allah danañ leeral mbokk googu lan la, noonu mu ko waxee, solo si mu am moom jokk mbokk, ak jumtuwaay yi nga xam ne mën nañ cee jaare ngir jokk mbokk, waaye nag niñ koy jokkee nan la. ak mbokk yi alal yàlla, ni ko mag ñi di waxee, alal yàlla. yàlla moom nit ñi moo leen sàkk bind leen noonu. silatu rahim la ñuy wax ci arab. rahim mooy li ëmb doom ci biirum ndeyam, ci baat boobu lañ jël kon ñépp ñu bokk rahim boobu ay bokk lañ. loolu nag boo ca tënkoo da ngay wax ne kon doomu aadama yépp ay bokk lañ, ndax sunu boroom kenn nit la bindoon muy aadama alayhi salaam, bin jëlee ci moom bind Hawa alayhi salaam, sant leen ñoom ñaar ñu ànd, doomu aadama yépp juddoo ci. yaa ayuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. kon ñépp ay bokk lañ, waaye gën nañoo jegeente, gën nañoo yeent. kon képp koo xam ne daal xam ngeen lu ngeen bokk, am fu ngeen daje ci jenn maam, kooko sa mbokk. lislaam dalay sant nga def yitte ci jokk mbokk googu. moo tax mu nekk ñaari xaaj, mbokk gu jege ak gu sori. gu sori gi moom nit ñépp dugg nañ ci. képp koo xam ne nit la ni yow rek yéen a bokk fi ngeen jóge. moo tax ñépp tudd ay doomi aadam, kon menn maam lañ am muy aadam, ñun ñépp moo ñu meññ. aadama it ci suuf sii la jóge. kullukum min aadam wa li aadam wa aadamu min turaab, noonu ma ko xaris bu waxee.
kon dana nekk mbokk gu sori mooy gi ñëpp bokk waaye ak mbokk gu jege goo xam ne googu lañ bëgg nag ñu di ko jokk. mbokk yi ñaari xaaj lañ, ay mbokk yu ñu tudde ay maxaarim ñu la araam nga xam ne mënoo dencante ak ñoom, sañ nga wéet ak ñoom, ak ñoo xam ne ay mbokk lañ waaye araamantuwu leen bu dee góor ak jigéen mën ngeen a dencante. mbokk gi ñuy wax it nag ci wàlluk ndey ak ci wàlluk bàyyi yépp la soxla, yépp lañ bëgg koo jokk, ñi nga bokkal ci sa wàlluk ndey ak ñi nga bokkal ci sa wàlluk bàyyi yépp lañ soxla, yépp la ñu santaane. kon doomu aadama mënta mucc ci ami bokk ndax ci ay nit la bàyyi ko ñëw àdduna, ñooña jóge ci ñeneen, moom it bu fa yàggee insha allah ay nit bàyyi ko ci moom ñëw àdduna, ñoo ñépp nag lañ bëgg ñu jokk. solo si mu am nag yu bare bari moo koy firndeel ba ci njëkk mooy dogalu bi yàlla suñu borom ma ko waxee léegi, kenn sàkkul sa bopp, kenn tànnalut boppam fi mu bokk, borom bi la soob subhanahu wa taala nga ñëw rek fekk askan sàngam nga bokk ci. kon nu mën a mel dogalu bi yàlla te daa bokk ci ponki gëm al imaanu bil qadar. yàlla moo dogal ak mbokk, ku ne fa nga bokk say pexe say lijjanti andiwula ci, yàlla la soob nga bokk foofa. kon dogalub yàlla wa huwa alladi xalaqa min al maa'i basharan fa ja'alahu nasaban wa sihra wa kaana rabbuka qadira. muy mënoon na lu ne waaye loolu la tànn def ko. waxoon na it ni yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. maa leen bind ngeen jóge ci góor ak jigéen waaye nekk ay waasu, nekk ay xeet ngir bëgg ngeen xamante. kon yàlla tànnal kenn ku ne fa ngay bokk. kon dogalub yàlla la te ab jullit nag daa war a bàyyi xel lu yàlla dogal ci boobu. lu mu dogal mu neex la, weesu neex la waaye nga gërëm ko wécc. kon kenn ku ne war naa bàyyi xel ay bokkam, xam ne yàlla ko tànn boole ko ñoom, te it yàlla du jaawale du juum, lu mu def noonu la. kon ñum la boole rek gëmal ne foofu nga war a bokk. bi ci des it sharia ci boppam daa santaane ñu jokk mbokk. kon dogalub yàlla war ñoo neex waaye yàlla digal ñu nag dee leen jokk seeni mbokk. yonent yàlla Muhammad alayhi salaam nee na bullu arhamakum walaw bis salaam. buumu mbokkoo gi dox seen diggante nay tooy waxtu wu ne, bu mbow mukk dee leen ko tooyal. kon dee leen jokk seenu mbokk donte da ngay nuyoo, fonk nuyoo bi rek saa bu ne ngay bàyyi xel say mbokk, di leen yóbbante ay nuyoo, boo leen gisee nuyu leen, di bind ay message di leen nuyu ak yu demee noonu. nee na dee leen jokk seenu mbokk donte ci nuyoo bu leen ko xeeb, ci jokk mbokk la bokk. jokk mbokk yi ci gëm yàlla la bokk. yonent yàlla Muhammad alayhi salaam bokk na ci ay waxam ku gëm yàlla gëm bis penc nay jokk ak mbokkam. kon mel na ne dañ koo lënkaleeg ngir sa gëm yàlla mat da nga def ndigal yi, te ndigal yi jokk say bokk ci la bokk. man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir fal yasil rahima, nay jokk ak mbokkam. jokk mbokk am nañ solo lool, dana sabab jaam bi yàlla jokk ko. dog mbokk doy na waar ndax dana sabab borom bi dog jaam bi. yonentu ay salaam nee na arrahimu muallaqatun bil arshi taqul man wasalani wasalahu llah wa man qataani qataahu llah. xadis bu sax la, nee na ak mbokk dañ ko aj ca ars. waxtu nag mi ngi naan ku ma jokk yàlla jokk ko, ku ma dog yàlla dog ko. jokku yàlla mooy di la xéewal di la musal, te loolu lépp nit doomu aadama joo gis muy dox loolu bëgg, daa bëgg xéewal, bëgg naa mucc. kon di jokk mbokk dana waral loolu, waaye ñàkk koo def nag dana tax yàlla dog jaam bi muy xañ ko yooyu waaye subillaahi taala. kon solo si foo ko takk weesu na ko, dana tax jaam bi am jokk yàlla sunu borom. bokk na ci jëf yu baax yi ci gënal yàlla jokk mbokk ci la bokk. yonent yàlla Muhammad alayhi salaam laaj nañ ko bis ne ko jëf yu ci gën mu ne ahabul a'mali ila llahi imanun billahi thumma silatu rahimi thumma al amru bil ma'rufi
wa nahyu anil munkar waaye wa abghadul a'mali ila allahi al ishraaku billah thumma qati'atu rahim nee na jëf yi gënal yàlla ci jëf yu baax yi mooy gëm yàlla bu gëm yàlla jàlloo nag jokk mbokk bu jàllee digle lu baax ak tere safaan waaye yi yàlla gën a bañ ci jëf yi mooy bokkaale yàlla ginnaaw ba dog ak mbokk kon taxawe ko bokk na ci li gënal yàlla waaye sàggane ko bokk na ci li yàlla gën a bañ te it nag bokk na ci li diine fonk lool yi ñuy wax ni attey diine yi ko tax a jóg juróomi mbir la yépp ci lay daanoo ñuy tudde ay kulliyaat wala ad darurat al xams ak mbokk nga ci biir aw askan mu ngi ci biir kon yi tax diine jóg ak mbokk ci la bokk ak sàmm ko ak taxawu ko te it bari na ay ahkaam ay atte yu rot ci téereb yàlla bi rot ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu ca bari ngir ñoŋal ak mbokk moo tax atte yooyu ñëw wala bokk na ca xikam ya ngir atte yooyu bokk na ci araamal gi ñu araamal ak tabanni mooy doomoo jël nit def ko muy sa doom te juróo ko xam ne ni njëkk lislaam nit ñi daanañ ko def nga xam ne day yor àtteeb doom dëgg-dëgg nga di ko donn mu lay doon Zayd ibnu Haarisa radiyallahu anhu wax nañ ne yonent salaam mas na koo doomoo ba alxuraan ñëw te dindi loolu ud'uuhum li abaihim wa aqsatu indallah fa in lam ta'lamu abaahum fa ixwaanukum fi diini wa mawaalikum ku ñëw askan leen ku fa mu bokk bu ngeen xamul fa mu bokk seen mbokkum diine waaye bu kenn yéegal ci askan kenn kon bëgg nit ñi sàmm askan kenn ku ne fi mu bokk fa bokk na ci li tax ñu xaraamal doom jël nit def ko sa doom te juróo ko waxuñ nag fonk ko ni nga fonke sa doom di ko dimbal di ko yërëm waaye nag bàyyee ko askanam waaye li ñuy wax nii mooy koo xam ne day jël saw askan bokk ci yow ñu jàpp na yaa ko jur ci anam yépp loolu lislaam da koy tere ndax jaxase ay askan la lislaam daa tëral xadd bi ñuy teg zina ku dox ay tànk caaxaan ñu war la xadd benn ñu rey la bu fekkee samp nga kër wala ñu caw la téeméer yar tëj la at bu fekkee samp nga kër mosoo samp kër loolu lépp ngir lan bañ ko indi ci àdduna doom joo xam ne amutu askan ndax doom ju judduti amul bàyyi ci sharia kooku amutu askan bokkut fenn lislaam bañ ñaawte foofu bokk na ci li tax mu teg daan yu diis yooyu ci ku ko def benn ñu rey la wala ñu caw la téeméer bu noppi tëj la at naka noonu araamal yàq derub nit génnew nit ci askan ne ko bokkoo barab sàngam ki la wax ne moo la juru la ku ko wax nit danañ ko yóbbu caw ko juróom-ñett fukki yar ndax wax ju ñaaw jooju kon loolu lépp day wane ne sunu boroom bëgg na nit ñi ñu dëkkal leen fi ñu dëkk bañ leen di tuumaal wala di leen dëkkal fu ñu dëkkul bare na it àtte yoo xam ne ngir ak bañ ak mbokk yàqu tax ñu tere xam ngeen ci lislaam ñaari nit ñu bokk ndey ak bàyyi wala nit ak bàjjanam wala nit ak ndeyam di ndaw kenn du leen yorandoo ñuy wujje ndax ku ne xam ne wujje li ci nekk déggoo da ciy jafe ñoo xam ne nag liñ bokk moo ëpp doole loolu moo tax lislaam day tere yorandoo ñu mel noonu ndax boobaa mën nañoo daje ba seenu mbokk yàqu ca gis ngeen léeg-léeg sax yoo xam ne lislaam da koy daganal waaye jege nga day tax ba buñ bokkee ci barab te xamuñ yaruñ leen nañ war leen war a yaree dañuy dem ba seenu mbokk yàqoo ca ku ne jëm fenn te loolu lislaam gërëmu ko bokkoon atte yi nga xam ne ci mbokk la ak donnante bokk na ci li ak mbokk di jur mooy donnante nit bu faatu woon tey alal jim bàyyi am na ci ay mbokkam ñu lislaam wax ne ñoom rek ñoo war a séddoo alal jooju sunu borom it wax na kenn ku ne ci ñoom ñaata nga ci war a am kon alal ju mën a toll du ca génne dañuy def nu ko neex moom mi ko moom amul sañ-sañ séddale ko nu ko neexee waaye sunu borom moo wax ñi ko moom ginnaawam te ñépp ay bokkam lañ mbaa ñu taxawaayu bokk kon loolu lépp day wane am solo bi ak aramante mi ngi ci biir mbokk ñoo xam ne mënuñoo dencante sañ nañoo wéet bokk benn barab bu nekk muy góor ak jigéen
kilifteef am na jigéen masalan bu ñu ko doon maye kilifa ko war a maye kilifteef googu ci mbokk lay nekk feeg mbokk ki mën a am keneen warut nekk kilifa. naka noonu gone goo xam ne it wala nit koo xam daa am lu manqué ci moom bañ di ko yiir war a téye alalam war koo jàpp ay kilifaam ñoo ko war def ku dem ba nekkatul mukallaf ndax ay ngànt alalam ñu war caa teg loxo am na ñu lislaam wax ne ñooy ay awliya ñooy ñëpp nag ci biir mbokk gi lañ nekk bu mbokk yooyu amut ñu door a wuti ñeneen. gis ngeen jigéen saa bu ko maye buñ ko mayee te ay mbokkam ne fi war koo mayewuñ ko jàmbur maye ko pas-pas boobu lislaam da ci am lu mu cee wax. bëgg ak mbokk dëgër ak sax bokk na ci li ñuy wax diya yàlla tere bu nit faatoon bakkante teyu ko ci lislaam alal ju bari duñ ci war a fay bu dee góor la war nañ caa joxe téeméeri giléem yooyu nit ki faat bakkan bi te teyu ko moo ki bokkam ñoo war a dajale kenn ku ne indi la nga am te ci madhab am Malik mbokk yooyu dañuy wax ne juróom ñaar téeméeri góor la ñuy doon yu bokk genn geño te doon ay mukallaf te man dara ci ñoom la ñuy dajale nga xam ne kon nit mën naa doon sa mbokk sequ leen dara waaye bis jéeye dal ci kaw dañ la fekk fa nga nekk ne la ñëwal joxe ndax juróom-ñaar téeméeri góor kët mbokk yi yombut ñu man boo ko doon lim ci yenn njaboot da nga sonn lool. misaal mi ma ciy joxe mooy sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu bi muy wax ci askanu Mbàkke tàmbale ci mam maaram di lim nee na ba ci taawu sëriñ Shuayb radiyallahu anhu wàññi na leen ñuy xachar na 1,200 ak juróom fukk ak juróom-ñeent ñun ñépp foofu lañ toll. bu dee njabootuk maam Balla gi ci ji gën a yaatu la nekk juróom benn téeméer ak ñaar fukk ak ñett kon day mel ne ñoo ñëpp matuguñ te it ñooñu góor ñak jigéen ñangi te bu dee diyee jigéen ñi bokkuñ ci gone yu ndaw yi bokkuñ ci kon jàppal ni lim boobu man ngaa ñu soree sori ñoo xam ne jàpp nga ne bokku leen dara fekk ndekete bu jéyee amoon ñu laaj la alal nga di nga joxe kon loolu it lu am solo lu mat di bàyyi xel la lu mat a bàyyi xel la. sëriñ Moussa Ka ci wax jooju daa wax ne bi mu wàññee ñooñu muy xasar naa da ko wax sëriñ Fallu Mbàkke radiyallahu anhu nee na mu ne ko génne ci sëriñ bu mag bi mu des naxshuru mu ne ko waaw bu yowmal xiyaamee sëriñ bi doon sum seere boo lañu ci ram moom sunu borom ma mi wax naan yawma naxshurul muttaqina ila rahmani wafda ak mbokk am gum am solo tax na kenn du askanu foo bokkut maanaam bokk na ci yi gën a bàkkaar yi gën a mag yàlla dige ci sawara bokk na ci askanu foo bokkut yàlla Muhammad salaam nee na man iddaa ila gayri abihi wa huwa yaalamu annahu gayru abihi fal jannatu alayhi xaram képp ku woote woo ab baay ne diwee sama baay tey xam nga ne du sa baay ajjana xaram na ci yow lu rëy la mbokk yi nit du askanu fu mu bokkut ndax aw askan de su ko génn yàlla wax ci lu bari ci alquran soññee ci bëgg ñu jàpp ko wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arham bàyyi leen xel yàlla waaye bàyyi leen xel ak mbokk gis nga da ko lënkaleeg bàyyi bi ñu ko war a bàyyi xel ci topp ay ndigalam bàyyi ay tereem waaye na ngeen bàyyi xel ak mbokk ci di ko jokk te moytu lu koy dog ba ndigal wàccee ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaam bokk na ci lu njëkk a wàcc alxuraan wa andir ashirataka laqrabin mooy xuppal say mbokk kon lu baax li wàcc ci yow ñépp nga war a woode waaye dañ ko jox ndigal xaas ne ko say mbokk demal ci ñoom ca la dajale butoon yépp ci Makka ya bani fulaan bàgg ci ay njabootam bàgg ci Fatima yaa Fatima binta rasulillah salini min mali ma shi'ti wala ughni anki min allahi shay'a woote bi yàlla bi kaay leen wuyu si ko waaye ci mujj ga daa wax ne ghayra anna lakum rahiman sa abulluha bi balaliha waaye nag woo naa leen bu ngeen wuyu see alhamdulilah waaye bu ngeen wuyu si wut na it mbokk gi moom dinaa ko sàmm
ndax yàlla ma ko sàmmloo. kon gis nga ne ba nit ki doon jullit sax mbokk gi leen yàlla boole lislaam da la koy sàmmloo. kon ak mbokk noonu la tollu mbokk yi suñu borom nee na walladina yasiluuna ma amara allahu bi an yusal tagg gaa ñi baax wax fa ñi mujj boo léegi ñi nga xam ne dañuy jokk li yàlla jokkalu nag ak mbokk ci la bokk na ci ëpp solo. wax na ci alquran qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba maa ngi leen di woo ci mbaax laaju ma leen ak payoor waaye na ngeen ma bàyyi xel ci samay mbokk na ngeen ma bàyyi xel ci samay mbokk. kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. wax nañ ne sëriñ mag bi radiyallahu anhu mas na ko wax ne taalibe yi nañ xam ne mbokk yi man lañ am mbokk yi nañ xam ne taalibe yi ñoom laa am. kon lu ci nekk kon ku boole di mbokk di taalibe am na cëri bu rëy rëy. lu baax looy def foo ko def baax na waaye boo ko defee ci mbokk moo ëpp tuyaaba. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam as-sadaqatu ala al-miskini sadaqa wa ala di rahimi fintaan sadaqatun wasila. nee na boo saraxee miskin daf nga lu rëy saraxe nga te saraxe lu bare bare la am njariñ waaye boo ko joxee sa mbokk nag am nga ñaari yëf saraxe nga jokk nga mbokk. moo tax joxe asakaak daf yu baax yépp saraxe coobar yépp loo ci def jox ko sa mbokk moo gën jox ko jàmbur. bu dee asaka nag na doon mbokk moo xam ne ab dundam warut la te gàdduwoo ko da nga dundal nga mbokk gi def nga ndigalu yàlla kon ñaari tuyaaba ngay am. Abdullah ibnu Salaam nee na bi yonent yàlla Muhammad alayhi salaam gàddaay ñëw Madina daa dégg nit ñi wax naan yonent bi ñëw na nee na ma daal di jóg ànd ak ñoom ñëw ba gis ko nee na bi ma jàkkaarloo jëmm ji laa xam ne kii du wax lu wéru nee na jëmm jële seen rek xam ne wax ko dëgg la sallallahu alayhi wa sallam. nee na la ma njëkk a dégg ci gémmiñam wax ko yaa ayyuhan naas afshu salaam wa at'imu ta'am wa silul arham wa sallu bil layli wan naasu niyaam tadxulul jannata bi salaam. nee na loolu la njëkk a dégg ci gémmiñam bi mu ñëwee Madina mu di ko wax yéen nit ñi siiwal leen nuyoo fonk leen di nuyoo fu ngeen toll mooy tasaare jàmm la. na ngeen di joxe ñam fonk leen joxe aw ñam na ngeen jokk seenu mbokk na ngeen di julli guddi waxtu yi nit ñi nelaw def xiyaamu layli bu ngeen ko defee da ngeen tàbbi aljanna ci jàmm. kon gis ngeen yu baax yim lim yi tax nit ki tàbbi aljanna du am lenn lu ko naqari bokk na ci jokk ak mbokkam. ñaar la doomu aadama gën a bëgg ci bari bokk gudd fan ak xew wërsëg jokk mbokk da koy joxe. man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi wa an yunsa lahu fi athari fal yasil rahima. ku bëgg gudd fan ku bëgg wërsëgam yokk nay jokk ak mbokkam. loolu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo ko wax na it moom ci xadis boo xam ne xadis qudsi la ana allah wa ana arrahman xalaqtu rahima wa shaqaqtu laha min ismi fa man wasalaha wasaltuh wa man qataaha batattuh. nee na man maa yàlla maa tudd rahman ci baatub rahman boobu ci laa xare rahim gi nga xam ne mooy firi ak mbokk ci laa ko wutul aw tur ku ko jokk ma jokk la ku ko dog ma dog la. moo tax Abu Dharr al-Ghafari yi bokk na ci li daan wax sama xarit ba daf ma dénkoon ne ma naay jokk sama mbokk donte mbokk gi dañ maa war ginnaaw. say mbokk dañ laa sant nga jokk leen donte yow loo def ngir jokk leen it ña ngay def leneen yow bu mu tee defal li nga wax rek. am na ku ma sox Ibrahima salaam ne ko man daal say mbokk dama leen jokk ñu may wan ginnaaw mu ne ko li ngay wax bu nekk noonu la daa mel ni yaa ngi jël doom bu tàng di leen ko sotti maanaam yaa ngi nekk seen kaw rek ñoom ñuy loru yow ngay jariñu. waaye nag jokk mbokk yi du faylante man daal ku ma jokk la ku ma jokk du ma la jokk loolu taxut ñuy wax. ab julit dañ koo sant mu nekk kuy jokk. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam laysa alwaasilu bil mukaafi walakin alwaasil alladi ida qutiat rahimuhu wasalaha. ab jokk dëgg mooy koo xam ne dañuy dog ak mbokkam waaye moom da koy jokk. ku ko dul seeti dana la seeti ku ko dul jox dana la jox ku ko bàyyiwut xel mu bàyyi la xel ndax yàlla lay topp ci yow. loolu it bokk na ci li mat a bàyyi xel lool.
xuppe nañ ci it yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam amul benn bàkkaar boo xam ne boroom yayoo nañu mbugal ko léegi fii ci àdduna ak lañ koy dencal boo ëllëgee amu ci bu mel ne bewte ak dogum mbokk maanaam ñaar yooyu ku koy def yayoo nga léegi mbugal ak nag bu yomal xeemee ma min danbin ajdaru an yuajjila allahu li saahibihi al-uqubata fi dunya maa ma yaddaxiru lahu fi al-axirati min al-baghi wa qati'ati rahim kon lu rëy la te it nag mbokk yi bu ñuy wax nit yàlla defal ko tawfiix mooy mbokk na ko téye ndax doole la mbokk yi nga am benn nga tane leen mbaa ñu tane la mbaa ngeen yem doomu adama lu ñu bari bari génnu ñett yooyu saa bu yàlla joxee mbokk benn nga tane leen mbaa ñu tane la mbaa ngeen yem boo leen tanee santal yàlla ci ñoom jaamu yàlla ci ñoom bu ñu la tanee am nga dimbal saa boo jaaxle dem ci ñoom bu ngeen tolloo ngeen bokk di defandoo di bàyyi loo xakim ba noonu na axaaka inna man la axaa lahu ka saa'in ila alhayja bi duni silaahi aw bi gayri silaahi wa inna ibna ammi almar'i fa'lam janaahuhu wa hal yanhadu albaasi bi gayri janaahi nee na sa mbokk na nga ko téye ndax nit ki mbokkam mooy am laafam picc mënta naaw te amuti laaf ci misaal nit mbokkam mooy ay laafam kon nit mbokkam kon yàlla ku mu baaxee nga amee bokk santal yàlla ak nu ñu mën a mel ndax duñ génn ñett yi mu wax kon soxla nga leen waaye soxla nañ la boo leen tiimee soxla nga leen ngir jaamu yàlla ci ñoom buñ la tiimee soxla nga leen ngir mën a dimbali ko ci ñoom bu ngeen tolloo soxla nga leen ngir ngeen mën a ànd dund ko jàpp kon loolu it mën na bàyyi xel ngir jokk ak mbokk nag laaj na ay jumtuwaay yooyu tax ak mbokk day su xëy rek di ko jokk nii wasaayil yi ñu jëfandikoo yu bari la bokk na ca ba ca jiitu mooy ak mbokk bala ñu ko mën a jokk dañ koy xam dañ ko war a xam loolu it mbokk yi nañ ko bàyyi xel adduna dox na doxin woo xam ne ñu bari jàpp nañ ak mbokk moom am jot la buñ gisee kuy lijjanti mbokk jàpp na nga amul jot te de ndigalul yàlla sunu borom la ci làmmiñ yonentu yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam moo wax ne taallamu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arhamakum jàng leen ci seenu mbokk lu ngeen mën a jokke jàng leen ci seeni askan lu ngeen mën a jokke seenu mbokk wax na ne fa inna silata rahimi mahabbatun fi l ahli mathratun fi l maali mansaatun fi l athar dana waral ak cofeel dana guddalu fan dana yokk wërsëg gis nga ko kon ak mbokk dañ koy xam mbokk nag xam googu ñaari àtte la am na ci yoo xam ne farata la moom mooy ñi nga xam ne say maxaarim lañ da ngeen a araamante ñoom da nga leen a war a xam ndax boo leen xamut mën ngaa def jay denc foo xam ne waroo faa denc ndax lan xamuñ ne woon ay bokk lañ kon ñi nga bokk ci wàllu goo xam ne mënu leen dencante ndax jege kenn mënu cee jël ci morom ma ñooñu dañ ko war a xam ci léeg-léeg ngeen dégg njuumte ci nit ku jël ab jarbaatam nit ku jël ab sëtam ndax buñ gëstoo ba ci biir xamuñ woon loolu kon ñi nga xam ne moom xaraaba gu jege lañ nga xam ne ak araamante moo dox seen diggante boroom xam dañoo ne xam leen farata ci ku ne ñi nga xam ne it ay warasa lañ yooyu dañ ne farata la ala mashhuri ala al mashhur ñi nga xam ne tey doon nañ te mën na am seen diggante ñooñu it dañ leen a war a xam ndax alal jooju bu kenn bàyyee alal ji wëtt sànku su amee ku ko yeyoo te joxuñ ko bàkkaar bu rëy la kon xam ko mooy tax danaa faral di wax ne niñ bindoo nii nit faatu fi ñu ne amul ko koy doon len rek moo ko war a mën a waral wuute diine ay bokkam moom mu tuub te ay bokkam tuubul waaye ñu juddoo fii diggante ba wala Kajoor ak dëkk yii yàgg fi ku fi faatu am ngay bokk ñu xam ko mbaa ñu nag koo xam jàpp buñ gëstoo nag mën nañ ko gis waaye buñ gëstuwut ku gàddaay fenn jekki-jekki tuxoo fa ñëw xam li wut menn mbokkam ñu defee ne daa muti bokk faatu ñu jël alal di jox ko ñu ko yeyewul loolu ci tooñ yi la bokk te ñàkk xam bokk da ko waral kon lu ñu war a xam la mbokk yi ak it xam kilifteef waaw kii kat kuy kilifaam ba buñ ko waroon a xajiru kan ci loxoy kan lañ koy teg bu doon jigéen ñi war koo mayee kan moo ko war a mayee loolu dañ ko war a xam li ci des it ngir xam ko kon dañ ko war a jàngale kon dañoo war di jàngale ak mbokk mag ñi ridwanullahi alayhim bokkoon na ci seen yitte ak mbokk dañ ko doon jàngale ci ay jëf ak i wax
sa njaboot war ngaa fexe ba ñu xam ñuy seeni bokk. mag ngi ni ñoo def gan gu ñëw ci kër gi danañu woo gone yëpp kaay leen nuyu seen maam seen bàjjen seen nangam lu mu doon ci yéen rek su ko defee foo daje mu boo léegi xam ne kii kat ñëwoon na sa kër baay wala ñëwoon na sa kër yaay xamaloon na ma ne nangam la ci man. di woote jataay ñuy waxtaan diwul xam ngeen lu ngeen bokk diw xam ngeen ni ngeen demee gone yi am solo it buñ gisee nga jaxasoo mu ne la waaw bàyyi wala yaay kii lu ngeen bokk nga leeral loolu ay buntu yaatu la yoo xam dana tax nit ñi xam ñu war a xam waaye gàtt ñàkk yitte gi tax na nit ñi moom ñu bari jàpp nañu ndey ak bàyyi fi la mbokk yam buñ cay boolee mag rek lañ cey boole bu jeexee ñu jàpp na ñi si ñëpp ay jàmbur lañ ay mbokk lañ yoo xam ne àdduna moo leen boole diine boole leen ay atte boole leen kon lu ñu war a xam la. jumtuwaay it yomb na léegi yu bari mën nañ koo jëfandikoo léegi ngir xam mbokk yi yu baree bari fi ni mën nañ ko jëfandikoo ngir xam mbokk yi ci xam-xam yu xarala yi groupe yi ñu am ci ay WhatsApp ak noonu di ci ay famille di ko bokk passé la boo xam ne mën na ci jàngal bu ñëpp xam seeni bokk waaye fii ne gone goo xam ne mën naa wàññi fukki maam yu tegaloo ci genn wet néew nañu ko man fii ñi jàmbaare ba jàmbaare ñett ñeenti maam la ñu mën a wàññi te it genn wet lañ ko man yées dañ ko ci man loolu ñàkk yitte la ndax yi ci aju ak nag di ko bëggaloo gone yi di ànd ak ñoom booy dem ci yenn barab bi yóbbaale leen ñu xam ne fii kat bàyyi daan na fi ñëw fii maam daan na fi ñëw daan ma indaale kon xam naa ne bokk lañ ndax nit lu mu tàmm bu yàggee mu jax ci almaar yi noonu na wa yansha'u naashi'ul fityaani fii naa ala ma kaana awadahu abuhu wa ma daana alfata bi xajan walakin yuallimuhu tadayyuna aqrabuhu am na yoo xam ne dañ la koy tàmmal mooy tax nga tàmm ko am na ñoo xam ne fi ne jokk mbokk yombut leen saa boo woy kay nuyu sa bàjjen sa nangam ñu tàmbalee méccatu ko jàpp na yooyu yëpp ay détails la fekk ci diina ji la bokk da ngeen war a xam ñu war laa xam bis mën naa dox ba ngeen daje ci mbir loolu am solo la. bokk na ci liñ mën a jokki ak mbokk yi ginnaaw boo ko xamee di ko jàngale waaye di jël ci mbokk yi di ci denc di ci jël di ci maye maanaam gorom le lu am solo la di jël ci mbokk waaye di ci maye soxna dana yaatal ak mbokk dana ko tasaare dana ko dooleel su askan yi ñu am gorom le moo leen boole bañ mel ne musuñoo tàggu naa ko faral di wax lu bari Mbàkke Mbuso bi ni leen nit ñi jàppe ne musuñoo tàggoo te ba maam maharam jëlee soxna Buso ci la tàmbali ba tey jii foo ne Mbàkke ne Buso foo ne Buso ne Mbàkke sant ci des yëpp diggante Jóob ak Loog sant yi ñu xam yëpp tey nit ñi dañ laa la mën a mucc ci fi ne waa Kokki jàpp nañ ne kenn muccut ci ñoom loolu la ñuy wax ñoom kon loolu ak gorom le la fu nañu yóbbu fa seen doom fu nañu jël fa ñu dem ba loola nekk mbokk goo xam ne barab boo wàcc am fa sa mbokk kon goroom le bokk na ci li tasaare mbokk lu mat a bàyyi xel la jël ci mbokk yi waaye di ci maye soxna bokk na ci li nga xam ne baax na lool ci tax nga mën a jokk sa mbokk nag mooy rafet jikko wala bokk rafet njort la bëgg a wax rafet njort nit ki bu njort mu rafetul jokk mbokk da koy jafe ndax lépp lu xew da koy firi mu ñaaw nit romb la jàll nga ne diwle yi sama mbokk romb na ma fii nuyuwuma moo ko tey borom mën na la nuyuwuma dëgg la waaye moo ko tey ji mën a ko àtte waaye day jàpp ne moo ko tey ndax lu ñaaw njort koy waral te boo rafetoon njort xam ne damaa gisut daa tabje wala daa nangam wutal ko ay ngànt mooy tax kon rafet njort bokk na ci lii tax nit ki mën a jokk ay mbokkam mbir yépp rafet ci njort ak nag di bëgg-bëgglu say mbokk maanaam doomu aadama di ko yàlla bindee bu caagee ne day jekki-jekki rek bëgg nit ñi bëgg-bëgglu dana tax a bëgg-bëgglu force sa bakkan ne ko diw sama mbokk faaw danga ko bëgg di ko jox yitte di ko bàyyi xel di ko teewlu ba sa xol miin ko loolu lu am solo la bi ci desit moytu lépp luy gàllankoor ak dog mbokk bari nañ lool ñàkk jox yitte ñàkk am soxla ci mbokk bokk na ci lii sabab mbokk ku dog ñàkk am soxla ci mbokk nga xam ne yow daal bu ñu la doon leeral fii sax diw ni ngeen mbokkee da ngay bàyyi mu jàll buy dugg génnaan boo noppi woon ne ko lu mu doon wax léegi doolu ko wax dégg naa mu doon wax daal sama mbokk waaye xaw ma li mu doon wax loolu ñàkk yitte la
ñàkk yittewoo la nit ki bu lay leeral lu ngeen bokk wax dëgg yàlla mbirum diine war ngaa teewlu dégg li muy wax ndax benn muy mbokk moo xam ne dara nga ci mu am dara ci yow ba ngeen tolloo fu ngeen bokk dara lu ci mën a doon ak njariñ la lu mu ci mën a doon njariñ la te suñ mag ñi ridwanullahi alayhi bokk na ci seen yitte fexe nañ ba nit ñi fonk ak mbokk yi di ko dundal ci anam goo xam ne jàpp naa ne ci ñun dong la maanaam ni ñu xewale doomi bàjjara doomi nijaay ab jaama ko sang nga xam ne fexe nañ ba am ci koo xam ne saa bu gisee lu ne sañ na koo laaj lu mu fekk ci këram sañ na koo jël jàmm rek ciy mujj loolu luy dundalu mbokk la nit ñëw sa kër jël mbubb sol dem yoonam nga ñëw bëgg ci lool ndax xam nga li ngeen seq ndax xam nga ne nawloo na la bàyyi na la xel jox na la yitte yooyu ñuy wax yooyu yëpp nag ñun dañ ci am ay delluwaay yu leer yoo xam ne ci sunuy maam ridwanullahi alayhim dimbaleen nañu bokkoon suñ góorgóor la mën koo sàmm suñ góorgóor la mën koo sàmm moytu it nag yi koy xañe bokkoon na ci xëccoo mbokk yi xëccoo amul solo te lu ko fi jarit amu fi lépp looy xëccoog nit ñaar rek mën a am muy sa wërsëg kenn mënta tee nga jotti bu dul sa wërsëg jërul sonn boo ko téye woon ba tëj ko sa néeg dana xëy dema ci la doomu aadama du lekk lu dul wërsëgam kon dara jërul xëccoo sañ nga laaj si àq nag ci teggin soo ci jotee alhamdulilah muy sa wërsëg boo ko jariñoo boo ci jotul jàppane du sa wërsëg waaye xëccoo bari na tey mbokk yàqu xëccoo mbir luñ bokk luñ sax seen diggante ci lañ doxee seen mbokk yàqu lu ko fi ci am xëccoo suuf xëccoo ay moomeel xëccoo baat benn amu ci njëriñ bi ci des it iñaanante day yàqu mbokk sa mbokk am lu mu am yàlla mii maye may ko nga taxaw naan lu tax mu di ko am yàlla moom ñëpp mbokk yi ku am mooma léeg-léeg nit ñëw na ko diw sànga moom fu mu jaar ba am li mu am jaarul fenn yàlla mi ko bind moo ko wërsëgal li ndamul nit lépp lu sa mbokk am nga bëgg ca ñaan yàlla mu sax mu des ak moom boo bëggee nag nga ñaan yàlla mayal lu mel waaye nag jàpp ne kii yooyowut am lii moo xam xam-xam la moo xam alal la moo xam cërub àdduna la sa mbokk am ko yéene ko sant ci yàlla ndax mën na la jariñ waaye boo ko iñaanee du wàññi dara day yokk mbiram rek xakim ba noonu na nit ki iñaan daa mel ne cuuraay ak sawara day gis cuuraay lakk ko mel ni la koo soxree ndeke lakk gi mu koy lakk ci la xet gi gën a xëy nit ñi gën koo fonk kon loolu it lu ma ta bàyyi xel la ak bañante lu fi jar bañante yi nekku fi bañ lu bon moom lislaam ko santaane saa ba bañee nit fekk muy def lu bon la nga bañ waaye nit des ko bañ kon ay mbañante yoo xam ne kenn ku ne ëmbal sa morom safaan loolu bokk na ci li yàq ak mbokk lu ma ta bàyyi xel ak xeebante doomu aadama lu muy xeeb ci morom ku jàngat waxe imaam Ali jooju sëriñ bi doon wax ci masaalik doomu aadama ak njëlbéenam ak mu jëm ak ci diggante bi ñett yooyu koy xalaat doo xeeb kenn bi ci desit sëriñ bi jàngaloon nañu kalbu dawkat bala rombee nga xool ko jàpp ne yaa ko gën nee na moo la gën kullu man yanzuru fawqal kilaab fal kalbu xayru minhu doon la irtiyaab mbokk yi kalbu lu dem sawara te nit ki ne ci àdduna dund di lëjal lëjalu dara mu wóoru kon kooku wërta xeeb kalbu mi nga xam ne moom leer na ko dem sawara bu yemal xamee dañ leen yox doon leen koonu turaban am ci yéefar yoo xam ne day ñee ñooñu àgg ci naan yaa laytanii kuntu turaba aka neex ma doon mala ndax ma mujj doon suuf kon kalbu yàlla ko bind mu doon kalbu ci liñ ko sant ci la nekk kon kenn wërta xeeb kenn lu jar xeeb nit amul ci àdduna bu dee alal bu dee judd bu dee lu mën a doon yàlla la ko baaxee du sa coobare judd bu rafet bi nga am bu jàpp nit ko am leneen kenn indi wax naa ko sànq kenn judduwul boppam boo amee it bul jàpp mukk ne ki amul dafa yaafus boo góoróyoo ki ñaaw bul jàpp mukk ne dafa yaafus te it boo fa yàggee tuuti xam ne ñaaw amul coloré rafet amul coloré boo yàggee ci àdduna tuuti na maam ñu ko daan wax naa ko yaa ñaaw mun la ko na la fi fan yi bàyyi nee ba ci kanam da nga xam ne maal gën rafet ak rëy bokk na ci li yàqu mbokk nit bu rëyee yi mu war a def ngir jokk mbokkam du ko mën a def loolu da yàqu mbokk doomu aadama rëy bàkkaar yi gën a mag ci la bokk iblis lu ko dala la ko teg
àggoon na ci di ànd ak malaaka yi ndax amul cër waaye rëye ko teg ba yàlla alak képp ku topp ndax lan sujjóotal aadama mu lànk te it gis nga fi mu ko teg ana xayru minhu maa ko gën la wax lu tax mu ne moo gën nee na xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin ku dëgër bopp gi noonu ku ko wax ne ko an naaru xayru min at-tiin moo tax yu bari yi nit ñi wax ni jàppee ko ak ngëneel seen def lay bopp la waaye du ne yàlla moo ne loolu lay teg ci la ngëneel kon yu mat a moytu la ak nay day yàqu mbokk nit koo xam ne yàlla jox na ko xéewal waaye nattoo ko mënta joxe bari na mbokk yàqu ndax ñooñu duñu sawar a jaxu sa kenn duñu sawar a am gan boo leen dama lay gane si ñu gàttañ lu fexe ba nga bañ ñëw bu yàggee mbokk ko yàqu te alal ji kat lu mu bari bari ci sa loxo li ci sa wërsëg dong ngay lekk bokk na ci yàqu mbokk yi lu ngeen bokk di ko séddoo bu rafetul miraas mu jaarul yoon bari na fii ay mbokk yàqu loola ko yàqu googu nag benn mu jóge ci ki faatu bàyyi fi alal ji ndax dénkaane noo xam ne jaarul yoon bu ko nit ñi defee mbokk yàqu am ñum taamu nañ leen jox nangam nañ leen defal nangam te yàlla waxut loola loolu da yàqu mbokk am na ci loo xam ne ci ndono yi ci boppam la ñëw am koo xam ne jàpp ne moo ci war a ëpple wala moo war a jël li ci gën wala moo war a jël lépp te yàlla mi ko bind boole kook ñeneen ñu xam ne ñoo ci yem am ci ñoo xam ne miraaskat yi ñoo koy def bëgg a neexal kenn wala bëgg a neexal ñenn tax ñu fexe ba jox ko la gën ñenn ña mer diggante ba doxe ci yàqu loolu it jàpp naa ne yi mat a bàyyi xel mbokk yi ci la bokk alal yi àdduna ju nit faatu bàyyi ko fi jërul ñaaw rawatina di ci gàddu bàkkaar te saa bu jarul yoon nag mbokk yàqu bàkkaar am yu bari tegu ci bu dul faatoo la mu bàyyi nañ ko séddoo ci ni ko lislaam santaane mbokk ga des fa ndax yàlla moo santaane ñu séddale alal ji waaye moo ne mbokk gi nag dama ko téye dama ko jokkul ku ko jokk ma jokk la ku ko dog ma dog la mën na bàyyi xel bokk na ci li yàq ak mbokk yi rambaaj nag xam nga mooy toxal ay wax ci anam boo xam ne nga bëgg a yàq nit wax dara nga yóbbu ko feneen ngir bëgg a yàq seen diggante léegi nag dafa yaatu ndax bu njëkk nit mooy déplacé dem ci barab nit dégg nga li di wax léegi nag ab audio ngay jot ñaar nit doon ci jëwante te saare ko ñëpp jot mu jur noonoo jur yàq diggante bi du jeex moo tax ñu bari mën nañoo rambaaj te duñ jëg sax ñu ngi rambaaj moo tax lu mat a bàyyi xel la xeeti audio yi ñu lay yónnee ki message yu jaarul yoon ngal la waaye fexeel ba lu ci jaarul yoon bu mu jógee ci yow di jàll ci kenn ndax saa bu dee wax ju juunu bu génnee yàq ak mbokk bu jaaree ci yow nga jàllale ko bokk nga ci ñi rambaaj bi ci des tasaare nga aw ñaawteef bi ci des it siiwal nga lu bon moo tax yooyu jamono da koo yombal léegi ba nga xam ne léegi-léegi nit mën koo def te du ko yëg jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la lu mat a bàyyi xel la yooyu audio yi nga xam ne day jàll di rëcc fekk ña ci wax lañ cee wax xam nañu waruñ ko war a wax ñoom itam waaye wax nañ ko musiba am na ba noppi bu ko yaatal waaye boo jëlee di ko saa dégg nga la di wax diw dégg nga xara mu yónnee la ko kooku yónnee ko keneen muy law lay ba daj yàq mbokk bu dul jeex léeg-léeg mën a jur ay bakkan jote ji ba faatu man ca am yooyu yu mat a bàyyi xel la mbokk yi ñu bàyyi xel yi dina yontu yàlla mooy sa noonu na ab rambaaj du tàbbi aljanna laa yadxulul jannata xattaatu yoo xam ne benn bu fay tàbbi it njalbee nga du ci bokk moom kon loolu it mën na bàyyi xel àndandoo yu bon bokk na ci li yàqu mbokk ndax dañ la tàggaleeg say bokk bu amee njariñ ñu fas yéene jariñoo la sëriñ bi noonu na waxtabir rijaala qabla suxba da nga natt gaañi bala nga ànd ak ñoom nee na ñaari nit bul ànd ak ñoom kenn jagu ci wala tusaaxib xumran aw daa raxba ab dof amutu xel kenn du ànd ak moom boroom bëgg-bëgg ay intérêt lay sàmm boo àndee ak moom mu jaaye la jariñoo dox sa diggante ak say bokk fas yéene jariñoo la moom loolu it du ma ta bàyyi xel la mbokk yi bi ci desit jëf leen ci wàllu alal bu jaarut yoon dana yàqu mbokk moo tax ci lislaam ñaar ñu leblante wala ñu séq alal nañ koy bind wutal koy seere léeg-léeg ñu dem ba jëme jamono fàtte di am réer di am jaaxale ñu jekki-jekki ne la ameel nga ma ngeen ameelu ko xëccoo dikk ak mbokk yàqu ci te fekk buñ ko bindoon wutal koy seere yi mucc ci yooyu moo tax yooyu yëpp fànq lépp luy tax ak mbokk di yàqu daa bokk ci li ñu war tege luñ mënut dana yàqu mbokk nit koo xam ne moom waxtu wane mi ngi teg nit ñi luñ mënut waaw sañ ngaa sàkku ci say bokk waaye nanga sàkku lu mën a nekk gàntu luñ manit day yàqu mbokk
koo xam ne ku ñëw ne la dimbale ma nga ne ko yoruma dara te fekk li nga yor dara du ci jeex. te ñaar yëpp mën na bàyyi xel tegee luñ mënut ak gànt luñ mën yëpp da yàqu mbokk lu mat a bàyyi xel la. ak mbokk nag bu ñu xamee solo soosu fi ñu ko mën a jëfandikoo yu baree bari la mooy lépp loo xam ne nit ñi xam nañ ne boo ko defee sa mbokk dund ci loolu jokk mbokk la. lépp lu mën a doon rek mën naa doon alal lu bari moo ci gën a siiw joxe hadiya saraxe maye leble yooyu yépp ay buntu yu ñu mën a jokk mbokk la. masalan tey passé yi di am ramadan ñëw bari nit ñoo xam ne ci aada yu baax yi la nit ñi di wut suukar di seddale ñii di jënd tendrement di seddale ñii di jënd ceeb di seddale ñii di joxe xaalis ñii di jënd ay ginaar di seddale ay yiw la ndax dugg na ci biir taftir as-sa'i te islam nee na ku dogaloo aji woor da nga am ci tiyaaba lu toll li mu am kon yooyu it mën nga cay yéene jokk mbokk ci yu baax yooyu ci lépp loo man jamono yoo xam nit ñi dañ ko soxla bu dee ku aajowoo yaa ngi koy sarax bu dee koo xam ne aajowut waaye ak mbokk dox na seen diggante nga bëgg dundal mbokk yi mu nekk hadiya ma mu nekk ak may ak di leble ak nag di xitmaal nit ñi ba tey am na ñoo xam ne amuñ alal waaye ñu ngi seen doole mën nañoo xitma jokk ci mbokk ji lu mbokk yi soxla ñëw daan seen doole bu ñu xewlee dara war a dajale mbooloo nga bokk ci ñi ñëw jàpp bu dee lu ñuy teg nga teg bu dee ay baas nga bokk ci ñay baas kon jëfandikoo sa doole ngir jokk mbokk ñi am seen xel mu rafet di xalaat yu rafet mën na ci jokk mbokk saa boo déggee sa bokk yëngu da nga ne ko lii nga yëngu kat amoon naa ci xalaat jox ko ci xel mu rafet bu ci jariñoo nga am tuyaaba. ñi am xam-xam di jokk mbokk ci jàngale di leeral nit ñi seen li nga xam saa bu la nit laajee nga xaw a wax ko ci la nga xam ngir yàlla boo ma nee gis ko xamul sax muy def lu jaaduwut nga woo ko ci pet ne ko gis naa nga def nangam de lii de xam naa da nga koo xamul waaye nangam wa nangam maanaam bil hikmati wal mawa'izil hasana bàyyi xel nag yedd ci pénc ay xas la gën a nuru mel noonu moo ci mat a bàyyi xel di def waqfu bari na ñoo xam ne yàlla mbaaxee leen laata ñuy faatu ñu bàyyi waqfu boo xam ne jokk mbokk la da nga ne samay bokk kër gi nii ku tumuraanke sa mbokk bu dikkee na ci dëkk ba muy am kër da ngay faatu lu yàgg mu des fi doon aw yiw woo xam ne yaa ngi jariñ ay mbokk yoo xam ne mën naa am sax doo leen xam loolu yiw bu rëy rëy la woo xam ne bokk na ci mën a jokkee mbokk fexe ba njaboot gi am ay aw xaaf ñu néew doole ci ñoom waaye ay fajukaay yoo xam da nga naan ku néew doole ci mbokk mi bu demee ne faju bu mu fay dara yooyu yëpp ay bunt yu baax la yoo xam ne mën nañ ci jokk mbokk am ci mbokk gi am ci yàlla ngërëm am ci yiw woo xam ne bu yomal xeamee dañ lay ñee waaye doo ñee kenn ak nag di siyaarante gis ni mag ñu baax ñi ni ñu leen xame woon kilifa yu bari at mu jot danañ teg seen jë xibla yëpp dañ ko wuti fu nañu dañ fa dem di siyaare yi di nemmi ko ay mbokk di nemmi ko ay kóllëre ak tawaasul di jokkoo nag léegi jafe woon na bu njëkk da ngay war fas wala nga ab lu dugg léegi nag fi nga toog ngay toog ci jokkoo bu koor gi dikkee ngay ndokkeel sa mbokk yëpp ku ne nga woo ko ne ko na ngay def ci plan lay siyaare di la ndokkeel di la baalu ak xew wu ñëw nga def ko boo mënti dem yaa ngi jokk mbokk ji kon yomb na te loolu lépp bu ko xeeb aw yiwu rëy rëy la ak nag boo ko mënee léeg-léeg nga dajale seen mbokk neen dama leen a soxla ngan ñëw berndeel leen bokk na ci mbokki mbusa bi yoo xam ne boo wutee ginaar yi bare ak yi muy àndal su ko defee taaj leen ci barab ñu xeewu ngeen waxtaanee mbokk gi kenn dem ñëpp ñaan nga ne bu leen fi gëjëti léeg-léeg kenn gis la royo la ci mbokk yi dund waxtu wu ne am ñuy seeti ñenn ñi mënut ñooñu yóbbale leen loolu it bokk na ci li ñu dund leen mbokk ak di nemmi ko nit ñi saa boo gis sa mbokk ne ko ana diw bu lay tàgg ma ne ko boo demee nuyul ma ko boo demee nuyul ma ko Mawlana Cheikh Ahmadul Khadim ci géej gi ci nattu ba la nekk waaye bataaxal yi mu bind da ci nuyul ay bokkam di yóbbante ay nuyoo kon di bàyyi xel ñooñu mbokk ñëpp kon du fàtte mbokk benn yoon kon di nemmeeku di laaj di yónnee ay nuyoo ak di feeñal ak cofeelu gormal ak di bokk ak ñoom seeni mbég ak seeni naqar na waaye bu fekkee yow lu ñu la woo da wuy ji loolu it da yàqu mbokk boo amee ngànt xam ne am nga ngànt mën ngaa jokkoo joxe sa ngànt waaye wuy ji woo tontu woo ne cell mu jàll
boo ko defee defaat ko boo lëgee bu melee na yow mbokk yàqu. moo tax yu mel noonu xew-xew yii di am tey léegi ay passé la kër yi di ko wootee di ci fàttaliku ay maam waaye passé la ngir jokk mbokk yi ndax bari na yitt yu bari tax na ñu bari mënatuñoo dem ak a dem waaye yu mel noonu boobaa boo dikkee gis ñu bari ngeen bokk daje ñu amal aw waxtaan ñëpp jariñu jokk seenu mbokk dund la ko loolu aw yiw bu baax a baax la waaye bokk na ci li ñu jokkee mbokk yi nag kenn ku ne wàcc waayu am nga jox ko wàcce yu am ci yow nga jox ko bu dikkee def sëriñ ne ko sëriñ bu dee bàyyi ne ko bàyyi. amoon nañ kilifa gu am solo sëñ Abdou Khadir Mbacke radiyallahu anhu bu ma saa ñëw naa ko sëñ diw nee na fekk sa bàyyi loolu lañ njëkk jubbandi ci yow neel saa bàyyi li mu doon ci yow jox ko nit ki boo ñëwee ne ko bàyyi nangam day yëg lu rëy xam ne nangu nga li yàlla dogal ci moom kon ñi nga xam ne sa maam nga nañ nangu ne seen maam nga bu ñu lay woowee nañ la wooyee maam bu ko defee kenn ku ne xam li mu doon ci yow naa faral di wax ne mag ñi ñu yewwu lañ dañoo sos ba sos loo xam ne sax ñun dong ñoo ko am maanaam yumpaañ mbokk la goo xam ne yàgg gaw ma ne am na feneen yumpaañ waaye li tax ñu sos ko xam nañ ko ndax yumpaañ ko am solo la jamono mën naa dox ba nga xam ne ko am solo la kon wàcc nit ñi seen wàccuwaay ak di seete ñi wopp ñi saa boo yëgee diw feeb wopp na nga dem seeti ko boo ko mënti dem yónnee fa bu fa mënut nga yónnee ko ñaan wala nga yónnee ko sa ndimbal te léegi yónnee ndimbal moom jàpp ne na léegi lool bul xeeb dara it ndax boo ko defee keneen def ko rek saa fa sa man ndimbal mën naa am kon loolu lépp buntu yi ñu mën a jokkee mbokk la ak ku ci faatu ñu ànd ci rob ba gunge ko loolu ci àq yi ñu ameel mbokkum jullit la rawatina kon bu dee mbokkum deret saa bu faatoo fekk la fi buñ koy rob nga dem ànd ci rob ba gunge ko jullee ko ñaanal ko borom jëbal ko boromam ak saa bu la wooyee nga wujji ko saa boo déggee diggante bu yàqu nga dox ci tànk defar diw ak diw dañoo dëngoo ah ñoom di bàyyi leen rek déedéet loolu ndigal li mooy nga dem boo ko mënul sa bopp te xam koo xam ne xelam rafet na nga jaar ci moom bañ juboo yu wudul jeex la kon islaahu zaatil bayni ak di jéggale tey jëlale nit koo xam ne ku la tooñ ko fayu bu mbokk yàqu ab jullit day jéggale di jëlale waaye luñ la def nga xool ne def na ma nàngam bi la joggi woon bala at dëkk nga ne saa yu tax mooy joggi boo ne ko baal mu la yàqu tey yooyu it jàpp naa ne bokk na ci mat a bàyyi xel ak di digle lu baax tere safaan bokk na ci jokku mbokk it loolu nit sa mbokk muy def dul noona nga di ko seetaan day mel ne nga bëgg mu sànq foo ko ci pet wax ak moom ne ko lii gëmtu lu baax wala nga xam kilifaam ne ko diw sàngam day buñ ko mënoon a teg ci yoon ndax nangam ak nangam baax na fexe ba mu tegu ci yoon loolu yiw la kon di digle lu baax di tere safaan lii ma wax nii lépp mooy lislaam digle Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim mi ñu dajale fii ridwanullahi alayhi ci loolu la nekkoon ku fonkoon i bokkam ku doon dund ak i bokkam li ko yàlla sant di leen bàyyi xel boo delloo ci mbindam wala ay jëflanteem loolu lépp nga cay fekk bu fees dell Sëriñ Basiru nee na wa kaana akthara annaasi tafaqudan li ayali wa aqaaribi wa jiraani min al muslimina umman wa xusuusan ñu gënoon a bàyyi xel ay mbokkam ci la bokk te boo demee ci bataaxel yi nga xam doon na ko bind bi mu ne ci géej géej jëflante yi loolu nga cay gis xoolal bataaxel bi muy tàmbulee wa innahu min abdillahi taala wa xadimi rasuli sallallahu taala alayhi wa sallam muhammad ibni muhammad ila axihi shaqiqihi muhammad ibni muhammad xusuusan wa ila kaafati al ixwaani fi llahi taala wa fi l qarabati umuman kon mi ngi bàyyi xel ay bokkam di ko bind Maam Mor Jaara waaye di ci boole mbokk yëpp min kaatibi haadihi al xuruf ilaykum ayuha shaqiq al cheikh Mouhamad Jaara wal am al cheikh Ibrahim wa Ibrahim al saghir kon sëñ Mbàkke Kajoor bàyyi taxam waaye cër boobu da koy jox sëñ Maam Mor Jaara magam cër boobu da koy jox maam Ceerno rakkam da koy jox cër boobu dem ba ci biir mu ngi ñaanalaale ñëpp it wa jamiihi awlaadil waalid maa ngi ciy boole mbooleem ñi ma bokkal way jur ci nijaayam mu def noonu lim ci ab lim daan ak ñoom mbooleem way njabootuk sama nijaay ñaanal leen yërmande yàlla loolu bokk na ilmu doon def am ci boo xam ne daa wax ne wa ila jami abnail am wal amma wa ila jamihil jiraani umman wa xusuusan am bataaxel boo xam ne ba mu ko bindee ba noppi ci mujj ga maam Seex Anta la ko bindoon waaye gis nga ndeysaan na mu waxee ak moom ila axihi fi llahi taala wa fi lqarabati
Sayyidi al-Muxtaar ibni Muhammad bin Najaaba ca mujj ga mu ne ko wa balligh salaami ila al ummi wa shaqiqati wa gayrihima mimman hunaalik ca nattu bu metti ba ci la doon bàyyi xel ay mbokkam. mbokk yi kooku mooy suñu royukaay ci jokk mbokk ku mas a bokk ak moom ba nga ñëwee ci moom xam nga ne moo la gën, taxawu na la, jàppale la, dimbule la ba tey ay mbokkam gën ci nit ñi liggéeyam wan leen li ko yàlla indi woo leen ci ñu nangu wuyu si ko, mu defal leen ay teraanga baaxal leen fóot leen bañ set mu di leen bañ fees. baax googu la fi indi moom la ñu bàyyi kon sàmm ko moo ñu war. mbokk yi nañu bàyyi xel ne mbokk ñu yàlla boole alal yàlla ak mbokk alal yàlla dañ koo sàmmul. lu alal bari bari lu yëngu bari bari kenn koy na nga xam ne say bokk yàlla leen boole ci wet yépp tax mi wax nag wetu ndey ak wetu baay. dara am na ñoo xam ne am nañ bokk genn bokk la ñuy jiital fonk lool ga ca des duñ nangu xam ñu ci bokk. loolu it du noonu de mbokk yépp ay bokk lañ te li ma waxoon lay waxaat rek boo leen tanee baax na buñ la tanee baax na bu ngeen yemee baax na waaye ay mbokk lañ. kon loolu it maa ngi koy bàyyi loo xel sama bopp. gis nga ba muy wax ak sëñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu ne ko usika yabna ammati wa xaali, sama doomi bàjjan ji di sama doomi nijaay. gis nga daan siyaare mbokk yépp danaa ji tudd bu am solo mbokkam yi génn àdduna ak yi newoon ci àdduna dafa leen daan siyaare ji daana siyaare ji naawel lu bari sëñ Buso ak Mama Sawan léeg-léeg mu dem Poroxaan ci barab ba defoon fa ay màndarga. ci siyaar yooyu mas naa dem siyaare ji barabu mam maaram sëñ Cheikh Jooral sax nee na ma mat na ñeenti yoon waaye am na ci siyaar boo xam ne ak xasiida la ci bind di ca ñaan yoo xam ne jullit bu ne war na ko bàyyi xel di ca wane it mam maaram moom li mu doon. bokk na ca lam ci waxoon hada wa adu llaha jalla wa ala hada wa adu llaha jalla wa ala li walidayya wa li jaddi dil ula. dem ba ci biir muy wax ne waqbal bihi ziyaarati wal taghfiri li walidayya kullihim wa nawwiri maqbaratan xawat dariha jaddi muhammadin bil mustafa dil majdi wa ummaha bil afwi war ridwani wa bil amaani rabbi wal ghufrani warhamhu bil muxtaari warham aslahu wa zid ridaaka anhu warham faslahu. di ñaanal mam maram ay cosaanam ak ñi soqi ko ci moom ñépp yàlla nag leen yërëmte defal leen ngërëm. barab yam nekk mu ñaan barab yi yàlla matale fa yërmaani ak njëggalu yàlla ak ngërëmu yàlla. loolu sëriñ bi bokk na ay taxawaayam. kon di nemmeeku mbokkam yépp di bàyyi xel ñépp wax fir li walidayya warham jaddi wa jaddati bil mustafa dil majdi ci biir la ko waxee ñaanal maamam góor maam ñu jigéen. kon mbokkam yépp lañu bàyyi xel. déglu leen mbokk yi li mu waxal boppam ne ci loo xam ne aw askanama wajaal jamiha ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma shtadi nasabi. loolu ku bokk ci askanam bokkoo ji ñaan gu xaas la ñu door a bokk ñépp ñaan gi ci des. ku am mbokk mu mel noonu mu baaxee noonu gënee noonu woo la ci lii war nga ca wuyu si. lii la ñu sëriñ bi woon nañ ko bàyyi xel nañ ko fonk te di ko daf yitte. feeñal na ko it ci jël ak njabootam joxe. maanaam tey boo gëstu woon njaboot gi ñu ngi doon jël dencal ñii seen doomi bàjjen ñii seen doomi bàyyi ba mu jeex noonu ñépp boo tàmbali alxaaji Mbàkke Buso soxna Xari Mbàkke ma fa njëkk këram doomi nijaayam sëñ Moor soxna Buso soxna Fat lañ ko njëkkoon a jox ginnaaw bi jox ko soxna Astu Mbàkke doomi Maam Moor Jaara. boo ko doon topp fii du jeex ba ci sëñ Moodu Mustafaa sëñ Fàllu sëñ Basiiru seen doomi bàjjen la leen jox doomi soxna Aminta Mbàkke ak sëñ Daam Abdurahmaan Lo nga xam ne ci biir sampal kër yi sax mi ngi doon jokk mbokk googu. loolu mbokk yi mën na bàyyi xel lu mat a bàyyi xel la ci la njariñ nekk yiw àdduna ak àllaaxira la day defarub diggante di ko yaatal di naatal kër yi di jur àjjana. maa ngi jéggalu di baalu àq. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf al imam Sëriñ Mbàkke Abdourahman ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne moom nga fi indi tey. foog naa
ñi doon teewlu jotaay bi ñëpp jariñu nañ ci bu baax a baax te gis nañ ni ko sëriñ bi waxtaanee jaaree ko ci li ñuy dund daanaka nga xam ne waxtaan wi yépp ki koy teewlu day yëg ne sëriñ bi li mu waxtaanee dalay laal ndax dalay fekk ci li ngay dund mu la ci jox ay bind. kon ci fàttali rek al imaam mi ngi doon waxtaanee jokk ak mbokk solo si mu am ak yan anam lañ ko mën a defee. waxtaan wi mu ngi ko tënkoon ci ñeenti poñ bu njëkk bi mooy lan mooy ak mbokk, bu ñaareel bi mooy lan mooy solo si, bu ñetteel bi mooy lan mooy jumtuwaay yiñ ko mën a defee, bu ñeenteel bi mooy ci yan anam lay feeñee. wax na ne ak mbokk bëgg-bëggub suñu boroom la subhaanahu wa taala, moo jël ku ko neex rek mu def ko fa ko neex. wax na ne mbokk tamit am na bu yaatu am na boo xamante ni bu ndaw la. bu yaatu gi mooy bi ñuy ñëpp bokk, bu ndaw bi nag mooy bi nga xam ne mooy suñu mbokk gi nga xam ne ku nekk da ngay am baay am yaay am nangam. ci solo si moom wax na ci lu bëree bëri leeral ne rek ne mbokk bëgg-bëggub suñu borom la, ndax suñu borom huwa alladi xalaqa min al-maa'i basharan. wax na ne moo ko bëgg ba noppi amele ko noonu ba noppi coobareem la, waaye da ko digle ñu jokk ko. waxaat ne tamit ci gëm yàlla la bokk, jokk mbokk ci gëm yàlla la bokk na ci jëf yi gën a yi suñu borom gën a bëgg, ahabbul a'mal. waxaat ne tamit day mel ne am na àtte yu bëree bëri yu diine teg yépp ci di jokk ci mbokk rek la aju daanaka, ngir sàmm ak mbokk daanaka ci loolu la aju. wax na ca boo xoolee li tax diine tere adopté kenn mooy li ñuy wax doomoo kenn, li tax diine indi teg ay daan ci ku njaalo ngir ak mbokk, li tax diine di tere nit di askanoo fu mu dëkkut fu mu bokkut ngir ak mbokk, ak yeneen yu bëree bëri yoo xamante ni diine indi na ko ngir ak mbokk kese. waaye li tax diine tamit indi miraas indi nono ak mbokk daanaka bokk na ci ngir fonk ak mbokk. kon yooyu yu bari la. waxaan na ci tamit ne jëf yi nga xam ne daa jëm ci mbokk moom la yàlla di gën a ful. am na jëf yu bari nit ki mën a def mën naa jëm ci képp ku jullit rek, waaye bu jëmee ci mbokk nag yàlla da koy gën a ful, da koy gën a bari. bokk na ci ne jokk mbokk day tax nit ki dugg àjjana ci li gën a yomb. xadiis bi Abdullah ibn Salaam solo woon wax na ko ci. wax na ne bi ci ab li nit ñi gën a bëgg mooy gudd fan ak wërsëg bu bari, te ñaar yépp ak mbokk da koy indi. wax na ne mbokk tamit doole la, doole nit ki amul mbokk day mel ne am na doole ju bëree bëri. waa ji waxoon ne axaaka inna man laa axa lahu ka sa'in ila al-hijaabi ghayri silaahi. ku amul mbokk day mel da ngaa dem ci guerre yow kese ànd, yoroo ngànnaay, yoroo dara, da ngay wet ci terrain bi. loolu sëriñ bi wax na ko ci waxtaan wi. bokk na ci jumtuwaay yi nga xam ne nag mën nañ cee jokkoo mbokk mooy ñu xam ko ba ci njëkk xam gi yonent bi moo digle woon nañ ko xam ngir ñu mën koo jokk. wax na ci yi tax ñu xam ko nag bari na. bokk na ci mooy di ànd ak gone yi su fekkee dangay jokk mbokk. bokk na ci mooy ak gorolante li taxoon mag ñi indi ko nga xam ne nit ki di may doomam mbokkam bokk na ci li tax mbokk gi di gën a dund di koy gën a xam. bokk na ci tamit rafet njort, ndax nit ki su ñaawee njort moom nee na ku ko romb rek nuyu ko sax mu mere ko ngir ne daa jàpp ne da ko sàgg na. bokk na ci mooy bëgg-bëgg lu sopp lu mbokk yi. nit daal du xëy di bëgg dara rek, waaye da koy bëgg-bëgg lu ba far bëgg ko. wax na ci li koy yàq bari na mooy ñàkk koy teewoo, xëccoo, añaan, bañ,
bañ nit ki xeeb ko, rëy, nay, yooyu yëpp nee na ci yàq mbokk la. léeg-léeg yi ñu bokk nii yi nga xam ne dañ ko bokk lu mel ne miraas wala yu mel noonu nee na ñu ciy xëccoo goo xam ne ni ñu koy séddoo du rafet, day yàq mbokk lu bëree bëri. bokk na ci mooy rambaaj, te rambaaj lim ci indi muy lu am solo mooy whatsapp yeeg yooyu nga xam nit ki daanaka dañ koy jox boo yooyu rek mu transfert dafa yomb, mais laal benn bouton rek mu jàll, te wax ja mën naa am fa mën a jàll sori na, te boo ko téye woon moom yow sooy nekk ci. kon loolu mën naa bàyyi xel, sëriñ bi leeral na ko muy loo xam ne dafa yaatu lool. ànd ak ay àndoo yu bon day yàqu mbokk. wax na tamit ne teg nit lu mënut day yàqu mbokk, waaye ñu jox la loo man ba noppi te defoo ko tamit day yàqu mbokk. yooyu yëpp sëriñ bi indi na ko ci waxtaan wi. kon muy am solo. bokk na ci li mu waxaat tamit mooy fi mbokk di fi muy feeñee ne nit ki a ngi jokk mbokk fi mën a feeñee bari na, mooy bépp jëf ju baax jooy def rek jëmale ko ci sa mbokk rek ci liy dundal mbokk la, te dañuy jàpp ne yaa ngi jokk mbokk. kon yow mi xam dara di ko xamle yaa ngi dundal mbokk gi. yow mi am alal di joxe ci say mbokk di leen ci dimbale yaa ngi dundal mbokk gi. wax na ni ba ci sukkaru koor yi ñu joxe gi mel noonu ngir dundal ak mbokk rek nga taxoon mag ñu indi ko day mel ne. kon loolu am solo. bokk na ci itam di ziyaare, di leen seet ci li dundal mbokk la bokk. di jokkoo ak ñoom message yeeg lu man doon ci dundal mbokk la bokk. bokk na ci mooy di leen ganale, léeg-léeg nga dalal leen ci kër gi, waaw def ak ñoom yëfu mbàkk-mbàkk, loolu ci li dundal mbokk la bokk. bokk na ci mooy di leen nemmeeku ci li dundal mbokk la bokk. ak itam di bokk ak ñoom seeni mettit ak seeni bànneex ak seeni naqar, loolu ci li dundal mbokk la bokk. wax na ko bu baax. wax na di seeti ku feebar, nit ñi nga leen di jox seen wàccuwaay, ku nekk wàccuwaay bi mu am ci yow, bu nekkee baay la nga jox ko, bu nekkee yaay, bu nekkee mag rak ku mën doon rek wàccuwaay boobu. mu joxe ci misaal ci sëriñ bi radiyallahu anhu ni mu ko daan joxee. ku nekk rek day mel ne bu lay woo da lay woowee ca la nga doon ca moom. ak itam di gunge ku faatu ci la bokk. buñ la woowee ci dara nga dem wuy ci dem ca soo ko manee, ba noppi tamit di defar ab diggante, loolu lépp ci jokk mbokk la bokk. bokk na ci di jéggale, lu la waaye def rek nga fayu loolu moom day yàqu mbokk. bokk na ci tamit digle lu baax ak tere lu bon, mooy nit ki sa mbokk boo ko gisee muy def dara te mu leer na lii ab safaan la, dimbale ko ci nga wax ko. kon loolu ci xëy na xam xikma bi nga koy waxee rek loolu moom mooy mata lijjanti, waaye dimbale ko ci la bokk. yonent bi waxoon ne na ngeen dimbale seen mbokk buñ ko tooñee wala bu tooñee, ñaar yëpp. lim ko mujjee nag muy lu am solo mooy sëriñ bi radiyallahu anhu naka la taxawoon ci jokk mbokk. te loolu moom tomb bu yéeme la boo xamante ni mat a waxtaanee la. mooy ñun moom sëriñ bi mooy suñu royuwaay ci lépp. moom sëriñ bi ku daan bàyyi xel ak mbokk la ci anam yëpp, fànn yëpp. bokk na ci ni Cheikh Ahmad Bachir wax ne sëriñ bi ku yitte woon ak mbokk la daan ko jokk. bokk na ci li wax ne tamit mooy li ñu wax léegi, mooy ñi muy woo ku nekk dalay woo ci sa wàccuwaay. Sëriñ Mor Jaara bu koy wax da koy al aqu shaqiq, mooy ki ma bokkal lépp. si woo maam Cerno di ko wooye sama mbokk mi, sama rakk ji. si woo Sëriñ Mbàkke Buso yabna ammati wa xaali wam na xaali, mooy yow mi xam sama doomi bàjjan nga, sama doomi nijaay nga. yooyu muy wootee nit ñi fonk rek kaw tax a jóg. bokk na ci tamit mooy ñi ko toppoon da leen daan dencal seeni mbokk. loolu sëriñ bi wax na ko ne sëriñ bi da ko daan dundal ci mbokk ngir dundal ak mbokk. boo xoolee nee na ci doomam yi ku ñu ci doon ci bëree bëri daanaka seeni mbokk la leen njëkk a jox. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. loolu daal lépp sëriñ bi wax na ko, waaye ba ci mujj mooy mu wax ne day ñaanal ay mbokkam. mooy jaxal jamia ixwati wa nasabi, ixwa ak nasab ñaar yëpp mooy képp ku ci dugg rek nee na fii rahmatin ñaanal leen ak yërmande. am na bërëb yu bëri mu leen ñaanal ne loolu sëriñ bi wax na ko. kon tomb boobu tomb bu am solo, kon mën naa bàyyi xel kum ci mën doon ci ñun bàyyiwaat xel mbokk gi, xam ko te di ko jéem a jokk, te xam ne bari na ay njariñ ñi ci sëriñ bi wax yëpp dégg nañ ko. kon ñu ngi ñaanal sëriñ bi yàlla fay ko aw yu bëree bëri, gën a yokk fan gi ak wér gi, yokk xam-xam bi te barkeel ko, barkeel njaboot gi yëpp. liñ ci wax lépp yàlla ñu ko jariñoo tamit, muy lu am solo loo xamante ni foog naa ne liñ ci doon séntu lépp ba daayira bi tànnoon thème bi jox ko
yaakaar naa lépp ñëw na ci. yàlla na yàlla gën a dëgëral te gën a barkeel. ci fàttali rek dana am ay jotaay fatwa yu ñuy def mooy jotaay ubbee yoo xamante ni képp ku am laaj rek laaj boo bëgg a laaj man nga cee ñëw boo ko yónnee ci numéro bii ñuy bëgg a wax mooy 78 689 28 28 78 689 28 28 xëy na numéro bi dina am WhatsApp ak yëpp boo ci yónnee rek laaj boo am boo ko ci yónnee insha allahu taala dinañ ko tontu ci jotaay yu ubbee yi nga xam ne dinañ ko fi amal insha allahu taala. ci fàttali itam suba danañ wéyal jotaay yi ba tey danañ am jotaay bu jëm ci mushkilatul faqri asbaabuha wa ilaajuha loolu moom thème bu yéeme la mooy ak ñàkk jafe-jafe la problème la lan moo ko waral ak lan lañ ko mën a saafara al faqr mooy ñàkk pauvreté lan mooy ban ab problème la lan moo ko waral ak lan lañ koy saafara kiñ ci àndal mooy Serigne Abdul Qadir Bousso Alhaji Cheikh docteur Serigne Abdul Qadir Bousso Alhaji Cheikh di jàmbaar ci terrain bi di ci góorgóorlu bu baax a baax kon incha allah suba ci waxtu wi rek ñu koy bàyyi loo xel ñëpp di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun ci topp waxtaan wi di ko jaaree ci lu mel ne GMT TV mooy grande mosquée de Touba bi nga xam ne mooy télé bi nga xam ne wala chaîne YouTube bi nga xam ne mooy jàlle lépp lu am ci jumaa ji mën ko topp ci YouTube ba nañ ko topp ci Facebook ba nañ ko topp ci mbooleem jumtuwaayu xarala yëpp incha allah waxtaan yëpp dana fi jaar ak naafile yeeg yi ci aju yëpp ba ci julli yi sax ak mbooleem organe de presse yi fi teew yëpp rek di jàlle waxtaan bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax di sant mbooleem ñi doon topp waxtaan wi di ñaan yàlla mu defal ñu dégg ak topp te nangu suñu koor te fulal ñu ko te ñu fekk at yu bëree bëri wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh